alquranul karim am na façon njàngin mi ma la bëgg a dëgtal mbokk déglul njàngin mi ba noppi ma wax la kan moo riwaaya njàngin mi ci kan la bàyyee ko naka la jokko ba ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam teewlu ko ñu ñëw اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين mbokk façon riwaaya bi façon njàngin mi moom la ñuy wax riwaayatu xalaf foo ko déggee rek jàppal ni riwaaya xalafa ngoog dinaa am lu ma la ci dëgtal tuuti ci kanam kan mooy xalaf ak ci kan la solo ak naka la jokko ba ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam xalaf mooy xalaf ibn xisaam al bazzar moom nag mu ngi nekkoon ca kuufa ca iraq moom nag mu ngi solo façon njàngin mi ci kii nga xam ne moom la ñuy wax Hamza dinañ ñëw ci Hamza waaye nag ndax ci Hamza la jànge direct déedéet dafa jël riwaaya bi waasitati abi isa al xanafi abi isa taalibe Hamza la woon Hamza moom moo jàngal abi isa jàngal xalaf ak keneen ku ñuy wax Xallaad ibnu Xaalid ñoom ñaar ñi ñoo solo seen façon njàngin mi ci ki nga xam ne mooy Hamza bi waasitati abi isa comme ni ma la ko waxee balaa ñoo continuer abonel partage te like te xam ne waxtaan ni lay defal ci ulumul quran cosaanu alquran ci riwaayaat ak qiraat yi ñu ngi ciy wéy ba léegi kon nag boo bañee dara rëcc la abonel te xam ne lépp luñ fi waxtaanee dinga ci jot kooku mooy xalaf nag dund na ba ci atum 229 ci xijriya ci gàddaay gi ci la génn àdduna waaye nag Hamza nekkul xalaf mi dong moo solo ci moom am na keneen ku solo ci moom ku ñuy wax Xallaad ibn Xaalid comme ni ma la ko waxee kooku mu ngi génn àdduna ci 220 dinañ ñëw ci riwaayatu Xallaad waaye tey dañuy waxtaane xalaf ak Hamza ginnaaw xalaf ba mu solowee ci Hamza mi kon day aaje ni leeral kan mooy Hamza kon dinañ ñëw ci Hamza waaye balaa ñoo ñëw ci Hamza mi nga xam ne xalaf ci moom la solo dama bëgg nga jàpp ñetti mbir yi mooy qiraa ak riwaaya ak tariq qiraa mooy qaari bi mooy Hamza maanaam riwaaya ci qiraa lay génnee qaari bi mooy Hamza raawi bi mooy xalaf tariq bi mooy sanad bi nga xam ne noonu la jokkoo ba ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam fan la façon njàngin mi jaar loolu des na ci dëkk comme ni ma la ko defalee ci riwaayatu Xafs an Asim def nañ ci vidéo leeral ci lu baree baree bari des na ñëw ci yeneen qiraat yi ak yeneen riwaayaat yi kon nag jàppal ñetti mbir yooyu te xam ne vidéo bu ci nekk dinañ leeral ñetti yooyu te lu am solo la ndax kat booy jàng riwaaya day baax nga xam riwaaya bi fan la cosaanoo fan la jaar ba àgg ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam kon kan mooy Hamza mooy Hamza ibn Habib az-Zayyat moom nag Kuufa la dëkkoon nekkoon imaamun min aimmatil qiraat rawatina ci qiraatu saba da wax naa la fukki njàngin ñoo am mooy qiraatul asra al mutawatira waaye nag ci biir fukki njàngin yi juróom-ñaari ñoo ci gën a siiw kon moom ci ñi gën a siiw la ci maanaam juróom-ñaari gën a siiw ci la bokk ca Kuufa la doon dund moom nag mi ngi génn àdduna ci atum téeméer ak juróom fukki teg juróom benn maanaam 156 ci gàddaay gi Hamza naka la njànginam mi jokko ba ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci kan la jëlee kooku ci kan la jëlee ba mu àgg ci yenent bi Hamza mi ngi jëlee ci ki ñuy wax Suleymaan ibni Mihran di Amas des na ñëw ci Amas boobu leeral ko ndax dafa am ñett Amas yoo xam ne bokkuñ Amas mi ngi jëlee ci Yaxya ibni Wasaab mi ngi jëlee ci ku ñuy wax Alqamat ibni Qays mi ngi jëlee ci Aswad ibni Yazid mi ngi jëlee ci Abdullah ibni Mas'ud mi ngi jëlee ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam kon jàppal silsila bi yow miy jàng riwaayatu xalaf te xam ne sa silsila nii la jokko ba ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam kon moom Hamzatu mi am na beneen tariq maanaam beneen sanad boo xam ne mu ngi ko jëlee ci Asim mi nga xam ne Xafs ci moom la jëlee muy riwaayat Xafs keroog leeral naa la ko ba may def vidéo ci riwaayat Xafs kon tariq boobu mooy ban tariq mooy Hamzat ibn Habib mu jëlee ci Asim ibn Abi Najud jëlee ci Abi Abdurrahman as-Sulami jëlee ci saxaaba yi ma lay limal muy Ali ibn Abi Talib Usmaan ibn Affan Zayd ibn Sabit Ubay ibn Kaab kon moom Hamzatu mi nga xam ne xalaf ci moom la solo riwaayam bi ñuy waxtaane solo na tam ci beneen tariq boo xam ne ci Asim la waaye bu dee riwaayatu xalaf bi nag mooy bi ma la limal sànq mooy xalaf moom mu ngi jàngee ci Hamzatu ibn Habib az-Zayyat jàngee ci Amas muy Suleymaan ibn Mihran Yaxya ibn Wasaab ak Alqamat ibn Qays ak Aswad ibn Yazid ak Abdullah ibn Mas'ud kon jàppal ñaari silsila yëpp nii la demee kon nii la qiraa Hamza soso ba ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam mu jaar ci ñi ma la limal Amas bi ma la wax sànq nag di Suleymaan ibn Mihran dafa am moom muhaddis la qaari la dafa am keneen koo xam ne dañ koy wax Amashi
moom kooku turam moo nekk Ahmad ibnu Hamdun an-Naysaburi al-A'mashi kooku dafa jàngee ci Amas mi waaye bokkut ak Amas mi am na tam beneen Amas booy jàng ulumul hadis ci rawatina ci ilmu rijal di nga gis ñi ma lay wax boo demee tamit sir alamin nubala di fa fekk tur yi ma lay wax am na keneen ku ñuy dàkkantalee Amas tamit kooku mu ngi tudd Hamd ibnu Nasr al-Hamzani kooku tamit dañ koy dàkkantale Amas waaye ba tey bokkut ak Amas bii nga xam ne imaamun min a'immatil qiraat bokkuñu kon jàppal tàkkale bu baax a baax a baax ما كذب الفؤاد ما رئي أفتمرونه على ما يري ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى booy déglu façon riwaaya bii nag di riwaayatu xalaf dafay xaw a niroo ak riwaayatu wars waaye am na différence loolu nag duñ ci dëkk dañuy bàyyi ngeen gëstul ko seen bopp wala boog bañ àgg ci riwaaya wars ndax dinañ ci dëkk incha allah war a waxtaane wars mooy kan ak naafi mi nga xam ne ci moom la jëlee ak ya ci aju loolu moom duñ jiitu paak ci mbaram kon tey kii lañ la indiloon aboneel bu dee abonné ko te partage vidéo bi su ko defee mbokk yi mun see jot yaa xam nag foo koy seetaane Facebook wala TikTok wala YouTube aboneel te partage te xam ne dinañ dikkaat ci ulumul Quran waaye tam dinañ dikkaat ci kaamilu saxaaba yi bàyyeeguñ ko des na dikk ginnaaw yenn kaamil yi ñu la jot a limal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا